Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk yi Habiba Balde moo ñëwaat ci benn recette. Tey dañuy def suñu vermicelle ak ginaar. Suñu ginaar baa ngi nii dañ ko mariner woon fanaanal ko. Am suñu raisin, am nen, am bagage yooyu macha allah yi dem ci sauce bi moo ngi noonu. Am suñu beurre, am lépp macha allah. Waaw ñu ngi tey suñu vermicelle instant bi ñu ngi koy tey. Waaw kay def nañ ci benn sachet ki couleur alimentaire moom lañ ci def benn sachet kese lañ ci def noonu ñu ngi koy tey noonu pour gagner de temps. Waaw léegi suñu kii boobu lañ jël macha allah suñu nokkos boobu ñu defaroon keroog lañ jël rek mariner ginaar gi. Léegi dañuy am suñu herbe yëpp herbe yaa ngi nii macha allah cumin, coriandre, waaw curcuma, ñu am suñu herbe de Provence, ñu am poobar, waaw lépp. Léegi dañuy ñëw dolli suñu marinade bi ginaar gi gën a saf macha allah. Boo mariner ginaar mu fanaan beneen affaire la lay jox, day neex, day saf, day sàppaaral te day fekk tamit marinade bi dugg na ko bu baax. Léegi dañuy ñëw defaraat suñu marinade noonu. waaw léegi herbe bi yëpp lañ jël, am ginger bi, coriandre, cumin, herbe de Provence, poobar, waaw lépp lañ def daal macha allah. Léegi dañuy ñëw daal di gratter quelque kii laaj moom lañuy gratter, ñeenti laaj lañuy gratter ci kawam noonu macha allah. moo ngi noonu gratter nañ ko, ñu def ci tuuti diwlin. waaw léegi moo ngi noonu maa ngi koy defaraat bu baax a baax a baax pour marinade ba gën ko dugg encore. ñu teg ko encore une fois bi marinade tamit gën ko dugg macha allah. waaw bu la neexee mën nga dem marché rek ñëw raxas sa ginaar yépp ba mu set ko defee nga tracé ko mariner ko comme ni ma defaree marinade bi noonu sama butéel noonu denc ak a noppale. boo paree danga koy mariner noonu rek marinade bu classique. mariner sa ginaar dugal ko sa frigo booy ñëw togg dangay dem jour boo paree togg rek dangay génne sa ginaar rek sàppali waat marinade bi. léegi suñu couscous baa ngi noonu vermicelle suñu vermicelle baa ngi noonu ñor na macha allah. tey nañ ko moom pare na. am na solo, gaaw na, noppale na. léegi vermicelle bi ma koy tey dama njëkk a tey noonu rek defuma ci dara, dama ko tey noonu premier tey bi. deuxième tey bi ma daal def ndox, daal di jël sachet couleur alimentaire bi mooy boobu nu mu tudd di sax sachet bi nu mu tudd di sax moom laa jël noonu macha allah boole ko ak ndox ak xorom. ma daal di kii daal di tooyal vermicelle bi noonu. après ma tey ko mooy deuxième fois bi. bi ma ko teyee deuxième fois bi noonu ma bàyyi ko fa daal mu ñor. waaw deuxième fois boobu moo ko ñor na dama ko fa bàyyi lu yàgg moo nekk noonu. léegi ma seppi ko. léegi dañuy def suñu ñaari sachet, dañuy def suñuy bagage macha allah. léegi mu ngi noonu def naa raisin. waaw macédoine bi tamit dama ko baxal à part, moom tamit dama ko baxal à part pour mu gën a gaaw. léegi dañuy jël boobu macédoine bi ak raisin bi ñu daal di ko ci def. waaw sachet muscade nag, ñaari sachet muscade laa njëkk a jiital. ñaari sachet muscade gis ngeen kii bi mu ngi tàng instant bi macha allah, mu ngi tàng jër. waaw ñaari sachet muscade laa jël def ci, jël sama raisin def ci. waaw macédoine bu bari bari. waaw macédoine moom lu mu bari daal xeeb ko. def suñu beurre. waaw dañuy def suñu beurre. waaw sànq bi may bu la neexee tamit mën nga jël diw ñor. instant bi boo amee diw ñor mën nga jël diw ñor, man dafa fekk sama diw ñor bi dafa jeex. waaw ma jël beurre bi tamit da ciy neex lool. wala nga jël huile d'olive wala nga jël huile diwlin boo am. waaw diwlin boo am nga bombe ko, am na solo. mais man tey beurre bi laa ci taamu, ma def ci beurre bi noonu. waaw kay gis nga tey bi weser na macédoine bi bari na
te couleur bi tamit kiiwul yem na tamit macha allah mu ngi noonu. Gis nga suñu vermicelle bi jaar na yoon am na solo. Léegi nañ def tuuti poobar bu mokk tuuti poobar rek moom tamit da koy safal sap da koy jox benn gu bu neex macha allah. moom lañuy jël noonu def ko ci poobar bi. bu la neexee tamit boo bëggul poobar mën nga ko ameet ba tey mën nga bañ a def poobar am na ñoo xam ne bëgguñu ko ci mais neex na ci de macha allah da koy jox benn gu bu neex sa poobar bu mokk rek bu la neexee toq rek ngay def waaye am na ci solo macha allah noonu vermicelle moom bu tooyee moom waxuma ci dara moo tax booy njëkk a tey comme vermicelle bi dafa sew jarul sax nga ciy def ndox tey ko noonu premier tey bi daal danga ko pay noonu rek comprendre nga waaw kay nga xam ne après du tooy sa vermicelle après du tooy deuxième tey bi nga jël sa couleur alimentaire bi benn sachet kese baax na bu dee li ngay togg bariwul waaw lii kilo vermicelle kese la benn kilo laa ci lay kii nii lay togg nii kon benn sachet kese moo ci war a dem léegi suñu bagage yaa ngi nii yi ñooy dem ci moom lañuy def suñu nokkos moom mooy dem suñu soos kaani cukuri laaj oignon kaani sofia kaani salade ñu am suñu persil yu bari macha allah persil ñaari façon suñu coriandre waaw lépp moom léegi lañuy jël daal di ko def suñu mixeur mu yomb lool pour sauce bi gaaw léegi dañuy jël lépp dagg ko ak soble bi daal di ko def suñu mixeur ko defee moom dalay daggal lépp en même temps macha allah gis ngeen soble yi dañ koy dagg yu mag ndax machine bi dafa gaaw dagg yu mag nga koy def jaru ngay sonn sax di dagg yu sew nga def sa bagage yépp gis ngeen mbokk yi noonu suñu soble pare na dagg nañ ko te sonnuñu bët jooyul loxo daggul moo ngi noonu soos bi yomb na lool léegi day ñëw defar benn marinade pour suñu ginaar yaa ngi noonu muusal nañ ko moom tamit pour liggéey bi gaaw léegi nañ ci def limon kii bi mooy sama nokkos bi ma defaroon denc noonu subhanallah moom laa jëloon daal di ko denc noonu foofu laa tibb benn kuddu moom lay defaree ñaari kuddu kay moom lay defaree sama kii sauce moutarde waaw nokkos bi moom lay defaree sama sauce moutarde léegi naa ci def moutarde ak limon waaw sànni ci tuuti xorom moo ngi noonu après def suñu vinaigre mu yem daal macha allah léegi après lii day dem ci dañ koy diviser man après naa leen woon lii fu muy dem incha allah fu muy dem bu nekk daal fuñ koy yóbbu daal dinaa leen ko woon incha allah léegi dañuy dolli moutarde bi def suñu vinaigre moom tamit macha allah nokkos bi moom wax naa ko waxaat ko ba sonn yomb na noppale na boo ko amee nga denc ko sa kër dangay noppalu def ko sa frigo rek booy defar daal defaral lu bari léegi dagg naa tomate ak poivron bi gratter carotte moom lay jël daal di mariner noonu am nañu may laaj naan ma Habiba yow lu tax doo mariner sa kii yooyu lu tax doo ko mariner sa crédité yi lu tax doo ko mariner ma ne la man sama waa kër bëgg nañ crédité noonu mais bu dee yow sa waa kër bëgguñu crédité bu mariner tout le temps mais tey moom dañuy mariner macha allah moom lañuy jël li ñuy defar sànk noonu lañuy jël rek daal di mariner suñu crédité yi moom tamit ñu teg ko à côté waaw léegi dañ ciy def tuuti diwlin toqal ko noonu rek mu may ko ci gu moom tamit macha allah moom tamit man nga ci sànni tuuti xorom wala nga am sa magi arôme tuuti nga daal di ko ci sotti mu saf neex gis nga couleur yi rafet na jaar na yoon léegi moom tamit pare na dañ koy teg à côté suñu ginaar yaa ngi nii muusal nañ ko ba pare léegi dañ koy transférer ci benn assiette ñu daal di jël ba tey suñu marinade boobu
ñu daldi ko ci def noonu sàppaliwaat ko bu baaxa baax ginaar yi jaar yoon neex yéena ma gëna xam am na solo ginaar moom boo koy togg boo ko tayalee du saf du neex léegi bii dañ ko ci defaat noonu jaaraat ci kawam noonu makiye ko won ko nuñu mëne daal waaw ba mu saf sàpp duñ ko may benn yoon mu noy ginaar gi am na solo mashallah léegi moo ngi noonu ñu koy def buñ pare teg suñu pool def tuuti diwlin waaw nga xam ne ginaar gi day saf lakk day saf lakk en même temps saaf moo ngi noonu gis nga diwlin bi tuuti laa ci def tokk laa ci def waaw léegi ginaar yaa ngi noonu ñu kii gis nga après day saf lakk saf kii saaf parce que diwlin bi defuma ko mu bari te pool bi mën nga ko def mu may la gu lakk instant bi ku doon romb day yaakaar ne ginaar gi dañ koy lakk ni ndax lakk lay xeeñ instant bi nii lakk noonu lay xeeñ te lakkuñu ko kenn lakk ko dañ koy saaf noonu ñu saaf ko tourné waat ko ba côté yëpp doore ñu daldi ko seppi moom mi tamit def suñu soble waaw liggéey bi gaaw jaar yoon mashallah liggéey bi jaar yoon gaaw lool mashallah moo ngi noonu léegi ba tey ñu ci ginaar gi waaw bu dooree rek ñu daldi ko seppi mu ngi noonu di def ay affaire am léegi xam naa yàggatul daal ñu seppi ko daal waaw instant bi boo amee temps mën nga jël sa fourneau ba tey lakkaat waaw léegi suñ soble baa ngi nii moom mi tamit dañ koy ñëw defar ginaar gi seppi neen ko pare na gis ngeen am na gu lakk am na gu saaf en même temps léegi kii baa ngi noonu mashallah soble bi moom lañuy jël moom tamit moutarde bi desoon sànk ba tey moom lañ ci def ci tuuti xorom waaw bu ko defee ñu togg suñ soos mu jaar yoon def tuuti poobar bu la neexee mën nga yokku herbe bi mais boo gisee man yokkuma herbe bi fii parce que moutarde bi am na herbe bi ba pare waaw dama bëgg soble bi saf soos soble baña saf herbe bi parce que ginaar gi moom saf na ko ba pare kon nga xam ne dañuy am ñaari goût yu différent waaw léegi ba tey suñu nokkos bi ñu dencoon moom lañ jëlaat ba tey yokkaat ko tamit ci soos bi togg suñu soos mu jaar yoon mu rafet lool neex am solo ok léegi moo ngi noonu def ay affaire am léegi ñu pare suñu togg inshallah ñu daal di ñëw yàq suñu vermicelle inshallah rabbi moom la ñuy def noonu di leen ñaan ngeen abonné ci seen bi partager ci seeni xarit seeni mbokk seeni anti jàmm yépp mashallah waaw nga xam ne ñëpp di xëj nañ ci ñëpp dinañ ci jot inshallah léegi ginaar gi mu ngi ni pare na lépp pare na togg yi pare nañ léegi nañ ñoo dressé suñu vermicelle baa ngi noonu jaar na yoon rafet na waaw ginaar yaa ngi noonu tàng jër suñu soos crudité baa ngi noonu am na solo mashallah moom tamit suñu soos bële ngi noonu waaw def nañ benn assiette bu mag waaw kay yàq nañ ko dressé nañ ko am na solo mashallah xam nga ni lii mën nga ko taaj te doo rus te doo ragal waaw am sa ginaar gu yanj bu la neexee mën nga jël recette bi def ko ginaar entier nga def ko nga bañ ko dagg bañ ko def dara boole ko sa vermicelle bu jaar yoon bi waaw pour say bagage daal di ko décorer mu am maana lool mu am maana te sama vermicelle maa ngi ko yakkal mama Abibatu sama yaay booy boobu gëj naa ko yakkal lool ak sama yaay booy mama Fatima Gueye mama Fama sama yaay booy yu baax yooyu mashallah yaatu yooyu mën a uuf njaboot mama Ndey Fatima Fall maa leen koy yakkal ñoom ñëpp mashallah ustaz yeeg yaa sayda yeeg di leen jaajëfal seen liggéey yu rafet yooyu yal na leen yàlla fay mashallah am na solo lool waa ñu defaat beneen assiette bu ndaw moom tamit ñu décorer ko différemment mashallah am na solo lool sama xarit
Fatima Simaxa yàkkal naa la ci bi xam naa ne bii moom dina la arranger lool sama xarit benn bakkan nuy naa la bu baax ziyaar la waaw kay yàkkal naa la boobu yokk sama tooma waaw Abibatu yena moom bi mashallah am na solo lool kontaan naa benn ni reset inshallah ci suñu seen bi